Ndeye Marie ci série ba la bokk. série Karma. série Karma. est-ce que après seen série am na continuité ak nan nga dundee ak moom ci biir série bi. Ndeye Marie sama doom la sama xol la. macha allah. ci biir série bi mais même ci biti. noonu la nekkee. macha allah Ndeye Marie macha allah xale bu baax la. bu yiw bu am yar bu am teggin ku bari sutura. macha allah. waaw ñu ànd di liggéey mu nekk doom ma nekk baay donc li ma xam ak li ma tàggat te ma am ay doom yu mag sax Ndeye Marie may dund ak ñoom noonu. ba ma gisee Ndeye Marie dama ko jàpp comme sama njaboot. ndeysaan. dëgg la moom it mu nangu mu woyof. maa ngi am benn image boo xam ne du ma ko fàtte mukk dañ doon liggéey tourné ba 4 heures du matin man damay am taxi yoo xam ne heure yooyu ñoo ma jël si. ok parce que aw ma oto. waaye ji ma war a jël si 4 heures et demi ma woo ko jotuma ko ñeneen ñi yëpp pare nañ seeni séquence man ak Ndeye Marie ñoo mujjee woon. tu vois alors mu génn nag ma ne damay dox rek ba daje ak taxi te wóorul woon gars yi ñi ma waroon gunge sax newuñ fa mais il fallait que je rentre chez moi ay 4 heures et demi du matin tu vois rek benn oto garé benn 4x4 bu weex tal vitre teintée bu ne ci ne ma papa ma ne ko tiens Ndeye Marie mu ne waaw mu ne papa foo jëm ma ne ko dama ñu mun waa yéegal ndeysaan. mu dugg mu yéegal ne ma fan nga jëm ma ne ko maa ngi dëgg unité 8 dafa dugg rek mu wuyu ci biir avec son téléphone mu jëkkër ji mu ne ko chéri maag sama papa ñoo ànd mu ne ko maa ngi nii ci aéroport New York la xaw ma Washington di booking pour ñëw Sénégal tu vois maag sama papa ñoo ànd maag moom ñu nuyoo jëkkëram ak man donc xam nga loolu lu dëggu la lu naturel la te ak caay-caay nekku fa man jëkkëru jàmbur laa moom jabaru jàmbur la ñu ànd ci waxtu woowu le dëgg rek moo fa war a mën a nekk moom c'est une fille de valeur moo tax oto ba ma dugal keroog wax dëgg yàlla kooku nga xam ne di borom këram mooy ñaawal ñoom Beyoncé ñoom Viviane ak yeneen vedette internationale yi mooy borom këru Moussa Versailles mu ne ma papa ma ne ko sama goro c'était tellement neex tu vois et puis li ci nekk mooy dafa dawal ba tolloog Padois papa fa jëm ma ne ko unité 8 parcelle mu saw a seere dafa wàcc dem ci taxi taxaw foofu waxaale taxi course bi ma war a yóbbu ba pare ñëw ne ma papa kaay ma ñëw mu ne ma oto bi na la yóbbu jël dànk bu duuf def ko suma poos ma ne ko lii mu ne ma papa ndeysaan waaw boobu mu ngi jëm Saly fa la këram nekk bi mu bësee dama tiit parce que man daan naa dawal oto ba 170 à l'heure te ñemewoo lool si sama papa dafa amoon Audi 100 mu ngi koy dawal 130 140 mu mujj am Mercedes 500 dama daan dawal oto boobu 170 à l'heure Mercedes taille basse loolu laa ci daan def automatique donc xamoon naa bi mu ne brum sama fir bi dama ne tiit mais xam naa ne oto bi mu yor aussi attan na loola ma jël taxi mu yóbbu ma ñibbi macha allah ma koy déglu bof dégguma ko ma ne elle s'en sort mais dafa am suma kersa Ndeye Marie man it noonu laa ko yërëme mais aw ma sax numéro téléphone Ndeye Marie bon barke Muhammadu Rasulullah ñi may joué xale jigéen ñi aw ma ki numéro kenn xanaa yow nga soxla ma dem lijjanti ko woo ma donc kon dañuy gis ne si biir série bi rek ngeen di joué bu ngeen paree ku nekk jël yoon wala jeex na ok waaw parce que man weesu naa loolu dëgg la te bu ñu amee événement su ma soxna lay àndal bu ñëwee dañ koy nuyu maman kii moo ne woon suñu papa xam nga waaw ñu photo yooyu am na tu vois xaw ma seen kër xaw ma fu ñu dëkk xaw ma lu ñuy dundee mais bu ñu nee action papa ak doom ñi ñu war a àndee rek ñun la ñuy jëfee waaw man loolu moo nekkoon ci man amul kenn ko xam ne xanaa papa jox la lakk fii nii waaw te dafay fekk mu demee noonu mais amul kenn koo xam ne
mun na taxaw ne père laay wala grand laay mus na ma wax boo xam ne nii wàcc na yoon déedéet. Je suis agent protecteur des enfants. Direction de la protection des droits de l'enfant laa liggéey ba retraité. kon mënoo def yéen. déedéet xale ak jigéen non dañ may feebarloo. waaw je dois les protéger. macha allah direction de la protection des droits de l'enfant fa laa retraité. jigéen ñi nag nekk fa ay ministères yi nag mais daan ma woo toujours parce que xam nañ man ban sentiment la am ci liggéey bi ñu jox ma yenn cër yi ak yenn responsabilités yi. ndeysaan. retraité naa sax ñu yokkalaat moom ay yeneen ak ba mu yàgg ma leen bàyyi leen ma ne j'ai envie d'aller faire du cinéma. ndeysaan. loolu moo ci nekk soxna si je crois que waxtaan bi du mun a jeex parce que. non ay livre la. ay livre la moom ay tome la wala ay mais est-ce que mën nañ la xaar tamit si yeneen comme nii gëj nañ la gis aussi si écran yi xale yi namm nañ la de ñoo ma yónni de. xale yi. ñoo ma yónni de nee nañ dañ laa namm. est-ce que yaa ngi préparé yeneen surprise si maison de produit wala. moi je propose pas. Okay. Je me débrouille autrement. Okay. Parfois je suis maître de cérémonie. D'accord. Je suis modérateur. événement am ci benn ministère wala benn ñuy woo parce que lu ma mën la. waaw foo naa tey rek lu mel noonu sax dal na ma. dem nañ sa fële ca Pikine oui parce que c'était dans la lutte contre la drogue xaw yu demee noonu daal maa nga ca woon mais comme dafa am ñoo xam ne léegi sax dañu ne ci mbir yi. te tax ci rip te bëgg ci siiw man su ma ñëwee damay reculer tuuti. ok waaw parce que xëy na su ma ñëwee par kersa. waaw dinañu reculer bàyyi ma dem mais man loolu indiwuma. d'accord dama ñëw pour mbir mi xam la fa nekk ak nu mu demee ba tey mais wut si wu ma fa dara. ok waaw bañ a toog si kër ga bu bëgg daal di màggat non événement su amee ñu yëgal ko lay ñëw ñenn ñi daal gars yi boo doxal leen jàpp leen nangam et puis c'est tout. d'accord mais je vis autrement je vis autre chose. macha allah mais terewul ba tey mën nañ la xaar encore si écran yi bu maison yi ñëwaatee tamit. ça dépend non oui parce que le bon acteur c'est le vieil acteur. oui c'est vrai kooku le bon vin comme ni ko gars yi wax mooy le vin bu yàgg. d'accord biñ bu yàgg bi moo gën a fort gën a neex loolu la gars yi wax de. kon dinañ la xaaraat feneen.